gars yi di leen ziyaare bu baax di leen indilaat beneen vidéo tey bii mooy épisode 7 le 7e épisode bi ci bulk bi ñuy def waxoon naa ko si yeneen vidéo yi mais comme que saa su ma dugalee vidéo day am ñu bees ñuy seetaan ma expliquer lan mooy bulk bi pour yokk masse yokk volume ci sa yaram lay doon maanaam fi nekk nii ñoo ngi si 200 pounds 200 dañoo bëgg a yegg ba 215 wala 205 lañ nekk nii bëgg yegg ba 215 léegi ni ñuy def mooy ci bulk bi xam nga bëri na ñuy bulk ñoo xam ne 6 mois 3 mois 6 mois la ñuy jël man pour ma jël muscle wala ma yokk masse day jafe ndax ba ma commencé entraîner ba léegi mën na 10 ans wala mën na 8 ans bokk ma tagul 10 ans mais léemu mat 10 ans kon looy gën di entraîner affaire yu mel noonu day gën a jafe si yow moo tax sama bulk du def 3 mois wala 6 mois 1 an bi yëpp laa bëgg a jël xam nga ndax ma mën a di muscle bu baax boo xam ne du bëri faat léegi commencé nañ nag suñu programme bu baax bañ ko commencé ba léegi leen mat weer ba dinay épisodes yi ñuy dugal may def yenn façon exercice yi di expliquer yenn méthodes yi di expliquer tamit lan moo tax may entraîner ni may entraîner bu bokkut ak ni ma daa entraîner ñi yàgg seetaan sama vidéo yi xam nañ ne xam nga amoon naa fi benn façon kii bu blessé bu tuuti ba tax ne mënatuma sax squat ni ma bëggee squat moo tax tey quads laa def tànk mais du ma squat wala su may squat tamit lu oyof laay squat te 2 sets rek laa siy def du ma si yàgg léegi xam nga ñu delluwaat ci bulk bi bulk yokk masse xam nga yokk sa yaram loolu mooy bulk léegi di si ëpp importance mooy lekk mooy tax nga xam nga ne moo tax nga tuuti kon danaa dugal benn vidéo di wane li may lekk mais vidéo bi quads tànk lay wane soo gisagul yeneen épisodes yi nga dem seetaan ko si vidéo bi fekk da ngaa bees sama channel xam nga na nga subscribe partage vidéo bi xam nga boo gisee xarit boo xam ne day entraîner xamul nu muy entraîner mën nga ko jox vidéo bi ndax mu gis xam nga entraîner moom ñëpp mën nañ si gis seen bopp te man li may def xam nga chaque jour dama naan boo yëkkati da nga yëkkati looy àttan booy def nga def loo man salle bi jurul ngay ñëw xoolal seetaan benn vidéo rek benn waay di def dara nga ne lii dama koy def xam nga kenn ku nekk si journey bopp nga yore si salle bi boo ñëwee da ngay am goals xam li la fi indi boobaa nga def ko mais saa ngay xool li keneen di def nga koy def so boo gisee sama vidéo yi jërul nga may toppandoo wala ngay def li may def mën nga utiliser exercice yi ndax exercice yi yëpp benn la xam nga loo si def ma jox la dara mën nga utiliser exercice yi mais jërul ngay yëkkati li may yëkkati poids bi ni may yëkkatee mën nga ko def sax ni ma koy defee ndax entraînement daanaka lépp benn la kon xam nga na nga subscribe abonné am naa Instagram ak TikTok yëpp même tur bi la Kebe Lifts boo ko bindee foo ko bindee gis samay vidéo ak sama channel yi nekk fépp boo demee TikTok nu ma fay dugalee vidéo bëri na di expliquer yi ñuy defee yenn façon exercice yi ba pare di répondre ci question yi ma gars yi laaj so ñu commencé ñu dugg si biir fi nekk nii ñoo ngi si biti day taw sax tuuti ñoo ngi nii di taw mais taw bi bëriwul noonu tey moom daa jékki-jékki rek sedd mais ñu dugg si biir entraîné buñ paree sax fi lay ñëwaat def fi benn exercice bala ñoo ñibbi ok ñu dem maa ngi jëm mag ma wate nag ma wate gars yi tey quads li ñuy liggéey tànk mais dañu focus si gannaaw tànk bi si kanamu tànk bi rek la ñuy liggéey première exercice mooy bii mënaguñoo squat ba léegi kon dañu squat ñuy commencé fii def fi 6 sets xam nga 3 sets yoo xam ne benn par benn la ñuy def boole ñaar yëpp ak 3 sets yoo xam ne ñuy boole ñaar yëpp di ko def ndaw xam nga let's go ñu warm up boobu dañ ñëw warm up rek suñu premier set mooy bi stop exercice boo koy def bàyyil xel sa tànk def ko nii bu ko génne nga def nii maanaam day féete kaw nii ci nga koy gën a yegg ci sa quad yi la neexee tamit boo dee dem nga téye ko def start ak hold so du wàccaat exercice bi moom bokk na ci nga xam ne su ma ko defee su ma toogee 3 jours dama koy yëg
daanaka semaine bi yëpp dama ko yëg. Après nga yokk poids bi demaat. ñu mënoon a squat moom ñu njëkk squat après soog def bi wala ñu njëkk bi def fi 2 sets soog di dem squat mais comme que mënuñoo squat moom xam nga bii la ñuy def bu ñu defee bii mën naa am ñu def split squat wala Bulgarian squat ñu paree foofu ñu def abduction ak adduction di liggéey fii ak sunu inner thigh so ñu demaat. wàññi ko tuuti 35 135. ñu def leg press. problème ñu bari mooy ñii liggéeyee seen kaw duñ ko liggéeyee seen suuf bu taaw liggéey loxo jotee dañuy dem ba jeex bu tànk jotee nag ñoo laal tuuti dem mais tànk waroo koo ragal booy
dindi benn bi yokk répétition yi. Booy dem bu la stand sa tànk bu mu génn si biti ba sa tànk yi lock fii boo ñëwee ba fii rek wàccaatal mooy tax muy gën a metti. ok def suñu dernier set. Bismillah. Suba duma mën a dox gannaaw suba duma mën a dox gannaaw waat suba duma mën a dox. waxoon naa ne duma squat il faut ma jéem fii def fi lu oyof rek. Alright, sunu last exercise pour quads squats la ñuy def mais kettlebell la ñuy utiliser wàcc. essayé naa squat bi mais xam nga amul benn back pain wala dara mais dama ci def 2 sets ne xaaral ma def bii su ma defee fii 3 sets mu nekk 5 sets squat te bu ko defee mën na ñëw pare 6 4 2 3 mu nekk quads ñuy liggéey si quad bi yëpp foofu lay yem. mais squat bi moom xam naa dañuy jël temps pour ñu delluwaat si lu diis dañ daa yëkkateeg affaire yooyu mais xam nga jëlul yàkkamti ñun moom yàkkamti woon dara ñu liggéey dañ ciy bàyyiwaale xel bu baax fii ak ay at incha allah nga bëggoo nekk si poids yi di gaañ sa bopp boo demee ba am 30 ans 4 ans xam nga doo mën a dox loolu dal na ñu bëri da ngay def loolu da ngay bàyyi xel ëllëg. booy liggéey booy entraîné surtout da ngay bàyyi xel ëllëg bu baax. booy entraîné moom boo yëgee ne xam nga am na luy metti rek bàyyi ko xel nga defaat dara yëg na mi ngi gën a metti da ngay bàyyi loolu commencé def leneen. entraînement yi nga gis yëpp exercice yi nga gis yëpp tey squat am na ay variation yu bokkul xam nga mën nga ko defee lii
mën nga squat sax saa nga utiliser benn poids soo yow boo dee squat nga yëkkati lu xaw a diis nga yëg ne sa gannaaw am na fuy metti wala dara da ngay bàyyi façon squat boobu def beneen façon ko jaree xam nga teg sa loxo fii di wàcc boo koy def di ko def bu bañ a gaaw nii xam nga nii moom nga jariñ dara mais boo dee jël sa temps wàcc te doo utiliser benn poids da nga ko yëg sa tànk yi lépp si mind muscle connection la li ngay liggéey da nga koy bàyyi xel bu baax mais jotul nga yëkkati lu diis xam nga boo ko mënee mën nga ko def boo ko mënut tamit nga def li nga mën léegi suñ kii bi fii leen koy yemale quads xam naa next time lan la ñu war a dóor sax xamuma mais mi ngi sama téléphone léegi beneen vidéo bi ñu dóor loolu bëgg naa kii vidéo boo xam ne li may lekk nag laay wane ndax bulk lépp si lekk la li ngay lekk damay def meal prep wan leen li may dóor ci semaine bi yëpp incha allah ngeen gis ko gars yi ngeen commencé togg nag di leen togg di dugg si waañ bi xam nga di toggal seen bopp ndax lekk moo si ëpp solo